bismillah nu dellu si waat sunu bindu xam say farata ci saw làkk tey mooy sunu fukkeelu bind ak juróom benn. sunu bind bee weesu doon nanu jàngale lu aju ci wàllu aj màkka ay sunnaam. yow mi bëgg a xam say farata nag bu mu la jaaxal bu fekkee ne ba léegi daal léeragul sa bopp wàllu aj màkka gi ak yi ñu la doon jàngal. na nga xam ne rek ab barab la boo xam ne boo fa demee dana am ñooy àndal ñoo xam ne lu ci bari danañ la ko wax. kon liñ ci jot a jàng ak doonte doyut jàppe ko mu nekk ab yóbbal rek insha allahu rabbi. tey sunu bindu tey dañuy tàmbalee ci ñaanuk boo jàppee ba àggal. ñu bare bari bu ñu jàppee ba àggal da nga gis ñu jël ndox mi di ko muucu, jël ndox def say loxo di ko muucu. maa ne ku la ko laaju nag naa damaa gis gaañe di ko def rek. ñu bari ci nit ñi noonu la ñuy jaamoo yàlla man dañuy gis gaañe lu gaañe def rek ñu def. te mën naa yow ka nga gis muy def daa xamul dara xéewit nga topp ko ci ñàkk xam nga. waaw maa topp gumba su ko dee bu daanoo ci kàmb nga daanu ci kàmb loolu ëpp naa def. ñu bari dañuy toppatoo seen diine lu bari boo leen ko laajoon dañ wax lii kat man damaa gis gaañe di ko def rek. waaw loolu baaxut da ngay laaj kon loolu boo jàppee ba àggal jël ndox mi def sa loxo di muucoog yooyu yëpp ñu cee defantu yooyu kenn santaani wu ko. kon laaj bi mooy waaw boo jàppee ba àggal ndax am na ñaan gees goo xam ne warees na koo jàng nga ne waaw am na ñaan gu ñu war a jàng. ñaan nga lan la nga ne boo jàppee ba àggal da ngay téen mel ne kuy xool asamaan ak donte sax fa nga nekk boo téenee doo gis asamaan ni ki ab terrasse la wala fu mën a doon tuuti da ngay téen nga wax ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. ma baam ko ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. lii da ngay wax waaw doo muucu ndox doo def dara. am na ñoo xam ne nag dañuy yëkkati seen baaraam di kii ba tey loola baax na doonte loolu nag ayut waaye daal lii rek lañ santaane nga wax ko. nga wattandi ko nag bu fekkee da nga doon jàppoo ci salle de bain wala wanag kon nag doo ko wax da ngay xaar ba génn ndax wanag deesu ca tudd yàlla lépp luy xeetu tudd yàlla rek deesu ko def ci wanag. loolu bàyyi ci xel moo xam ab jaaro boo takk tur yàlla nekk ci wala lu mën a doon doo ko yóbbaale moo xam kurus la moo xam lu mën a doon rek lépp lu jëm ci wàllu turu yàlla daal loola deesu ko jegele wanag kon da ngay bàyyi ba génn bu doon da ngaa jàppoo ci salle de bain da ngay bàyyi ba génn nekk ci néeg bi nga daal di téen daal di wax ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. kon loolu mooy tontu li loolu mooy ñaan gi ñuy jàng ginnaaw boo jàppoo ba noppi. ñu ne waaw ñaan googu luy ngëneelam nga ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jàpp wax waat yooyu nee na kooku faatu moo ko tee dugg àjjana te bu ëllëgee bis penc dañ koy ubbil buntu àjjana yépp waaw juróom-ñetti buntu àjjana yi nee na mu tànn bu ko neex mu dugg mu tànn bu ko neex rek mu dugg. loolu nag lu rëy la te it lu yomb te jàppandi mi ngi noonu. ginnaaw loolu kon dañuy ñëw ci bunt bu am solo waaw boo xam ne moom njóobeen yi dañuy jaxase rek te mooy ni ñuy fayee julli buñ la rawee ci ak julli ni nga koy fayee. boo ñëwee topp ci ginnaaw imaam sëlmal mu am lu mu la rawee ci ràkka ñu bare xamuñu naka lañ koy fayee danañ ko jéem a leeral sunu kem kàttan ba yow mii nga xam ne gisoonoo da ñuy dégg rek nga mën koo xam bu fekkee déglu nga bu baax a baax. fi ñuy tàmbalee moo di jullik suba. jullik suba ñaata ràkka la nga daal di toog daane jullik suba de yaari ràkka la. waaw bul jaawale rek jullik suba ak jullik fajar ñu bari xàmmewuñ ko ba léegi. boo yeewoo ci heure ba ñu war a yeew muy waxtu wi ñuy salaatu boo jàppee ba àggal da ngay njëkk a def ñaari ràkk yoo xam ne du am liqaam da ngay kàbba rek def ñaari ràkk boo ci jàngee faatiha kese baax na boo ci tegee ay saar baax na waaw ñaari ràkk rek yoo xam du am liqaam nga sëlmal boo sëlmalee nag loolu la ñu tuddee ñaari ràkk yi fajar moom naafila rek la bokkut ak farata gi. boo noppee da nga doog a jóg liqaam nag wala bu dee da nga ànd ak waa jàkka ja nga doog a rek julli ñaari ràkk yooyu ngay mujj julli nag mooy yu farata yi nag yi ngay dawal moom la ñu tuddee ñaari ràkkay fajar kon nga xàmme ko. kon nee nga julli suba ñaari ràkka la da ngay julli benn ràkka jóg taxaw julli beneen daal di taayi sëlmal
ñu ne la ñaari rakka yi moom luñ ciy jàng nga ne yaari rakka yépp fatiha ak saar lañ cay jàng wala fatiha ak ay aaya loolu ba may jàngalee sunnay julli bay jàng wax saar leeraloon naa ko nga ne ñaari rakka yépp fatiha ak saar lañ cay jàng te dañ koy jàng ca kaw dañ koy jàng ca kaw nga xàmmee ko kon loolu moom leer na mën nga ko tontu. ñu ne la waaw julli suba moom bu la ci imaam rawee noo koy faye nga ne julli suba de yaari ràkka la kon imaam bu lay raw benn ràkka dong la mën a rawee benn ràkka dong ndax bu fekkee ne dalaa rawee ñaari ràkka mooy amoo ca julli ko dara loolu ñu bàyyi ci xel. nga ne julli suba de bu fekkee ne damaa ñëw ànd ak ilimaan ndekete julli na ràkka bu njëkk ba àggal benn ràkka moo ko defee muy bu mujj bi ma ànd kook moom su ko defee damay ànd ak moom rek lu mu def ma def ko lu mu def ma def ko bu imaam ne assalaamu aleykum nga ne julli gi jeex na dama naan ñokket jug taxaw waaye nag su may jug taxaw du ma wax allahu akbar damay jug taxaw rek du ma tamit yëkkati samay loxo ba tey foofu ñu bari dañ fiy juum buñ ànd ak imaam ba imaam sa sëlm bu ñuy fay da ngay gis ne dañuy jug taxaw daal di kàbbar daal di yëkkatiwaat seen loxo loolu njuumte la ba léegi foofu amul yëkkati loxo. fii tamit bu la imaam rawee benn ràkk bi boo jug taxaw doo wax sax allahu akbar da nga naan ñokket jug taxaw rek boo jógee taxaw daal di jàng faatiha ca kaw jàng aw saar ca kaw daal di rukkoo siggi rukkoo dem sujjóot toog sujjóotaat toog daal di taaya julli ci yonante bi boo noppee daal di sëlmal noonu rek ngay fayee. man julli suba buñ la ci rawee benn ràkka te benn ràkka lañ la ci mën a rawe nga fekke bu mujj ba su boobaa ni ngay def mooy bu imaam ne assalaamu aleykum da nga naan ñokket jug taxaw doo wax dara da nga naan jug taxaw ba taxaw boo taxawee ba taxaw jonn jàngal faatiha ca kaw jàng aw saar wala neex wala ay aay wala neex ca kaw rukon siggi rukon dem sujjooti siggi toog sujjootaat toog jàng attahiyaatu jàng allahumma salli daal di sëlmal su ko defee fay koo ko fayin wu rafet kon julli suba moom yomb naa fay. waaye mën naa laa laajaat nag ne la waaw lan moo lay xamal ne ràkk bii fekke nga ko doo ko fay ak ràkk bii kat fekkewoo ko da nga koy fay suba looy tontu da ngay tontu maanaam nooy xamee ne am nga ràkk bi wala amoo ko nga ne bépp ràkk boo xam ne ànd naa ak imam rukon ba rek ràkk boobu am naa ko fekke naa ko ak donte loolu dong laa ci fekk sax ba tey ràkk ba baax na ci man su may fay du ma ko fay am naa ko loolu leer na de nooy xamee ne ràkk bii am naa ko maanaam fekke naa ko moom du ma ko fay noo koy xàmmee nga ne bépp ràkk boo xam ne man ak imam ànd nañu rukon waaw ànd nañu jàpp suñuy bëti óom ak donte sax loolu dong laa fekke damaa ñëw bi ma kàbbaree rek tasante ak imaam di rukkoo ma ànd ak moom rukkoo rek ràkk boobu moom fekke naa ko donte fekkuma ba muy jàng sax fekk naa ko waaye bépp ràkk boo xam ne fekkewuma rukkoo ba rek ràkk booba perte naa ko ak donte sax bi ma ñëwee kàbbar naa ànd naa ak imaam ànd na sujjóot beeg lépp du tee danaa ànd ak moom noonu waaye teewul na ba imaam sëlmale mooy buy fay damay boole ràkk boobu dama koy limaale ndax fekk ànduma ak imaam rukkoo ba kon loolu na nga ko bàyyi xel. ma laajal na waaw ak julli boo ciy dugg noo ciy duggee maanaam nooy duggee ci ak julli boo ci fekk imam bi julli di rukkoo ak a sujjóot nangam foofa tamit am na njuumte ñu bare bari buñ ñëwee fekk imam di rukkoo ko sujjóot dañuy taxaw xaar imam ba imam jugaat taxaw ñu doog a ànd ak moom njuumte la foo mën a fekk imam rek da ngay ànd ak moom daal foo ko mën a fekk da nga ko fekk muy sujjóot sujjóotu ñaareel da nga fekk muy sujjóot sujjóot bu njëkk da ngaa fekk muy rukkoo da ngaa fekk mu toog di taaya foo ko mën a fekk yow boo ñëwee taxawal jonn daal di yéene kàbbar sa kàbbar armal mooy kàbbar bi la dugg julli gi nga xam ne da ngay yëkki soo xam ne allahu akbar ba mat boo noppee nag foo ko fekk rek lu imam di def rek fekk ko fekkee da nga kaa fekk muy dem di sëgg sujjóot yow rotal dem ànd ak mu sujjóot ni allahu akbar dem sujjóoti da nga ko fekk mu rukkoo jàpp ay bëti oomam yéeneel ni allahu akbar yëkkati say loxo boo noppee nga newaat allahu akbar dem fekk ji ko ci rukkoo bi waaye bul taxaw di ko xaar boo ko fekkee muy taayee tamit ñëwal ni allahu akbar kàbbar daal di toog ànd ak taayaal bul wax ne man julli gi li ma ci déedéet ànd ak la moom rek lu muy def rek def ko lu muy def rek def ko ñu noonu kon julli gi noo ciy duggee nga ne foo mën a fekk imam rek da ngay kàbbaru armal yëkkati say loxo boo noppee loo ko fekk muy def dama ànd ak moom ca loola boo noppee nga doog a xool nag bu fekkee wóoru kooba nga xam ne rakk bi dinaa ko fay bu fekkee nga ko nag nga xam ne rakk bi am naa ko du ma ko